daal di ñëwaat daan ni ma sëriñ bi daf maa laaj ni ma noo def ak ñoom ma ne ko nangam laa leen jox nee na mu xool kanamu sëñ bi mu xam ni la mu bëgg mooy lu gën a la mu njëkk a wax nee na moo tax ma ñëwaat dabaat leen defaat leen teraanga jooju. loolu nag day wane ni sëñ Amadou Makhtar moom maaram la ñëpp la fi tegal sëñ Amadou Makhtar bu nu toogee ci kanamam di yëkkati mii Cheikh Sidi Hadji Malick mu leen di teral xam na ni maaram lay defal loolu la sëñ Moustapha mii fàttali ko nag sànq bi ma toogee nii ñu war maa jox ma war a yëkkati mu ni nan leen jox ngeen jàng damaa xam ni la ca sëriñ ba moo ne ci moom. kon sëñ Moustapha yal na yàlla defal la tawfiix ci darajey sëriñ bu mag bi nuyu sëñ Modou Mboub mi ñu tuddee bis bi moom it ànd ak sëriñ Moustapha yal na yàlla taxawu la nuyu sëriñ Abdoulaye Seck bi ci des mooy pencum xasaay man ak sëriñ Mbacke dañu cee yor ak sëñ am sami man maay trésorier bi sëñ Mbacke mooy lan coordinateur waaye des fois dafay am addi yu joo xam ne dama ko naan day jaar ci Mbacke mu war a ñëw ci man parce que Cheikhul Khadim bu nu koy calcul lépp ni ñu ko bëgg noonu lay wàcce ci moom ñëw ci sëñ am sami mu doog a ñëw ci man sëñ Mbacke nekk ku baax sëñ Touba moo waxoon Serigne Aliou Touré yow ak Cheikh Sadio yi na ngeen wëlërante ndax seen këri àjjana yaa dëppoo sëñ Touba ko waxoon sëñ Aliou Touré bi mu leen koy wax ñoom ñaar ñoo ngi dund boo demee fii ñu denc sëñ Aliou Touré ak Cheikh Sadio yi sama maam seen ñaari bunti barab yi ñoo jàkkaarloo kon nga xamante ni diggante sëñ Aliou Touré ak kër Cheikh Sadio yi dunu ñaar kenn la sama diggante ak sëñ Mbacke nag loolu moo tax sëñ Mbacke ñoo ngi ñaan suñu borom taxawu la ci darajey Cheikhuna Ahmadul Khadim fan ñu barkeel lu gàtt rek ndax ñi fi ñëw dafa bari te bi sëñ am sa barkeeloo rek doy na sëkk waaye xam naa lu waay am ci soow mi rek mu doy sëkk bëgg naa loolu sama gars yi bismillahi rrahmani rrahim sallallahu taala ala sayidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman في الإنسان إلهي بالمناجات وعبدا أعنى يدي عمات دل علي العلماء والأولياء من لا يزال قوتي وعوليا دل علي العلماء والأولياء من لا يزال قوتي وعوليا خسيدتي فاخا خسائد الكرام ولتخون عبدا خير المرام خسيدتي فاق القصائد الكرام ولتعود عبدا خير المرام عديتي محجلة كل ملك كان مناسعا وعساع الملك مع تواجع نسار الله لي بلا إله إلا الله مع توجع نسار الله لي بلا إله إلا الله ما توجع نسار الله لي بلا إله إلا الله مدح النبي المنتصد إلى بيت الإله سوى عبد الإله حب النبي الإله صورا واد إلى المدينة المنورة محمد صلى
محمد صلى محمد صلى علينا مسلما بدل لنا عنا محمد فرد يفوت الدنيا وفاق جو العدايا محنيا درجة المختار كسب سيدنا محمد درجة المختار حب المرسلين بيحت الله درجات رسلين كل نبي ورسول يتبع عن وسيلة عوال متبع أحمدنا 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 عيلنا مساء ولسوى الناس من عسى لأحمد المختار ما لم يكن ولا يكون عبدا لممكن جمال يلقي فؤاد الرائي ونحج عيوني عن افتراي مدى لنا الإيمان والإسلام وحسن العيسان للإلام كسب برم توبا مدى لنا الإيمان والإسلام وعزنا العيسان للإلام يسر خطي في كل سنة وعيها من خدمة مستعزلنا لم يخف كوني معي وعد بالإله كسب برم جارم لم يخف كوني معي وعد بالإله روضتي والبيت سادا وإله لم يخف كوني معي وعد بالإله روضتي والبيت سادا الله لخيره وفاز من والله لم يخف كونه رئيس الرؤساء وأبدا إبليس من إيئسا أخصاف ذو العرش العظيم أبدا منصرفا منذ أبى أن يحبدا لم ينن أحوال لم ينن أحوال لم ينن أحوال مصطفى والله مصطفى والله مصطفى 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 والله رده لخير ما والله لا ينتهي المدينة المنورة لا ينتهي المدينة المنورة لا ينتهي المدينة المنورة سوء محمد سبخاء صورة أكرم الرب العرش المدينة إلى جناني وسان الدين هدم ما بناه كل الله من جعل المختار عبد الله هدم ما بناه كل الله من جعل المختار عبد الله هدم ما بناه كل الله من جعل المختار عبد الله بولني جي ساي gaay ni Serigne Darou Assane Ndiaye ñuy jënd bay Ndiaye ci barke Bamba boole na ci say gaay ni Serigne Darou Assane Ndiaye ñuy jënd bay Ndiaye ci barke Bamba Cheikh Modou Moustapha boole na ci say gaay ñuy jënd bay Ndiaye ni Serigne Darou Assane Ndiaye ci barke Bamba borom baax la لا إله إلا الله
mi ngi nii Cheikh Moustapha Al Karim moo la ko jox nga barkeeloo ko ci yére Serigne Touba yi la bokkoon bi muy wàcc liggéey bañ waaw xam nga lii waaw ngañ dafa bëgg lu baax ma de yow nag du ma ko joxe comme rayante nga ba jot ci su ma de yow du ma ko joxe yére bu Serigne Touba soloon bi muy wàcc liggéey moom la du jox sëñ Abdoulaye Seck sëñ Abdoulaye nag moom dañ ko jox mu daal di koy lañ ci xam nga loolu muy firnde. kon nag yegg leen sa kàddu ba pare. loola tax ñu leen di sant bu baax kon nag ñu ngi daal suñu kàddu di nuyu suñu kilifa gi Serigne Bassirou moom it ñu ngi koy nuyu bu baax te mooy kilifa jotaay bi ndax mooy kilifa Serigne Mbacke Touré ndax Serigne Cheikh Touré Serigne Modou Faty Touré ma ngi muy suñu Serigne ak ñoom ñi ñëpp benn famille lañ kon nag ñu ngi leen di sant bu baax di sant ñuy jànkati xasida yëpp Serigne Cheikhouna fa tubaarkalla yow nga yëkkati xasida ñu ngi lay nuyu bu baax. sëñ Modou Mboub damaa waxoon ni waxtaan lay neex borom kër Cheikh Moustapha Ndiaye Al Karim mii borom bis bi nee na nan la jox délégation bi mu àndal teg na ko sa loxo mi ngi nii ngay wax ci wax ju baax ja nga daan wax lim délégation bi boo paree ngi dugal El Hadj Abdou Aziz mu baax mi toog. moo tax Cheikh Moustapha Ndiaye Al Karim sa bis faw mu mel ni mënut a ñàkk ndax sa xol moo rafet loo am danga ko joxe te fee nga toog ca Fass Mbao ku ne mu ngi la fay fekk ngay faj aajo waaye lu waaye am yéene nga ko ndax da ngay yëg ni yàlla rek a joxe. ñu nuyu sëñ Cheikhouna Ndiaye mi toog borom jaara bi moom it di kenn ci sëñ Mbacke Touré moom it am taxawaay moom it doon nit ku baax moom it ñëw na ci bis bi ñu ngi koy ñaanal yàlla dëgëral ko yàlla taxaw ko koor gii daanaka bari na guddi yoo xam ni maag moom ak sëriñ Abdoul Ahad moom sëriñ Khadim moom Cheikh Ibrahima moom Khadim Rasoul ak ñeneen fu une heure jotee ñooy bokk di ndogandoo bu demee ba xëdd jot ñu dugg Medina xool biir Yoos Doore boo xam ni dana defar meew yu baax ñu taal oto yi dem fa xëdd gu am solo léegi-léegi mu déposé ma léegi-léegi keneen déposé ma ñu def ko ay bis yu bare ba kon nag boo fi teewee faaw ñu sant la sëñ Mbacke Touré sa jikko rafet na sa jikko baax na sëñ Mbacke Touré yéen a ngi ñëpp jàmm moo tax bis bi nga ma ci boolee dama ni man duma ci doon dara ndax bi nga waxee ak man dama ni man lépp dugal naa ko ci biir Cheikh Moustapha Ndiaye Al Karim bëgguma feeñ bëgguma doon dara waaye sax mbaax a tax nga boole ma ci xam ni maag yow benn lanu nga yéene ma jàmm yéene ma teraanga moo tax nga boole ma ci ni ma def naa la pare ci bis bi loolu cër la am na ñoo ko mën a tuddee ñoo xam ne mën nañ cee def lu bari waaye xoolal ñi nga seet xoolal soxay bu mbay mi jàng kotu xasida moo tax lii nga def exemple la ci ñi ñiy ànd kenn ku ci nekk war ngaa xool benn bis sa moroom ni ko sama bis bi yow laa ko jagleel lu muy wàññi day gën a baax gën a rafet nee na aj mu jot dana jël ñaar ci pincum xasaay daaw ali cubb la woon ak sëñ Papa Ndiaye wa kaana xaqan ak sëñ Sohay bu Mbaye kon tabarakallahu loolu mooy teraanga loolu mooy yiw waaw ma topp ci sa waay waaw je suis le porte-parole des chanteurs xasida du Sénégal loolu la yàlla dogal man daanaka sax buñ may fal man fu ma mënti dem porte-parole rek Grand Mbassam nga demoon barki dem Côte d'Ivoire bi ñu toogee di former commission pour Bassam bi danoo jékki-jékki ni ma yow de sa rôle xam nga ko man leen lu mu ñun ma porte-parole man leen sa bon jarul may werante kon loolu teraanga la kon léegi ñu nuy jànkat yëpp sëñ Mor Mbaye mii sama xarit la
yàgg nañu ca caare gu njëkk ja ku rafeti kaddu ku baax koo xam ni kaddoom ku ko dégg da nga xam ni jàmbaar la kon moom it ñu ngi koy nuyu te di ko ziyaar. ma jël ci ñaari kaddu ngir seere lu rafet te xam ni sëriñ bi rek la ñuy jox. mbokki talibé yi mbokki jullit yi ngir ngeen mën a am ay xibaar yu sell bàyyi ko ci dëkk bu tedd bi di Touba ak li ko wër ak mbooleem àdduna bi wër ngeen képp abonné leen ci chaîne Texcom TV Bamba Texcom TV Bamba chaîne bu wóor ànd ak xibaar yu sell